أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والعبد لله صلى الله على مولانا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أهل الله لا حول ولا قوة إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله سلام سليم لا لغوب لطيبه من الحب إبراهيم صمج سنددي يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تاتي لنا بالظفر mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziar ñu ngi fas yéene ñëw continuer ci suñ darsul wasaaya tey nag mooy suñ juróom-ñetteeli darsu tey mooy lëndi altine ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru décembre 2021 ñu ngi ñaan yàlla mu may ñu mujj ak at mu barke ak njëlbeen ak at mu barke su ko defee tey dañoo bëgg a ñëw wax ci mawdu boo xam ne am na solo lool te am na lënkaloo ak mawdu biñ nekkoon muy kan mooy xalifa yàlla ndax dafa am wax ju xam ne waxi njaaxum la kenn ci wootekat yi benn dof ci wootekat yi wax ko muy ñaan ndigal sëriñam ci takk lu ëpp ñeenti soxna dégg nañ suñ mbokk mu baax wala ñaari mbokk yu baax ñaari boroom xam-xam yu mag a mag muy a cheikh Aboubacar Cubb ak a cheikh Baye Niass ñoom ñaar ñëpp ñu wax ci mawdu bi kenn ku nekk ñoom ñaar waxee na xam-xam teg na li muy wax ci ay tegtal yal na yàlla fay leen yal na yàlla fay leen yiw yal na yàlla yokk seeni fan yal na yàlla jox leeni koom-koom desal leen tam ñu nekk njëriñ nekk ngir xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñoom ñaar dafa am lu leen séparé loo xam ne ñëpp war nañ cee bàyyi xel bu fekkee Cheikh Aboubacar Cubb ngay wax moom muallim la murshid la murabbi la kaana mualliman murshidan murabbiyan ki jàngalekat la en plus gindekat la en plus yarekat la dafa boole nekk murabbi muallim murshid nekk boroom xam-xam nekk dégg nga gindekat nekk yarekat uslubu ku lay teg ci yoonu sawaab la ku lay teg ci yoon woo xam ne ni daf lay encadré loolu nag feeñ na ci ay waxam warawatina bii nga xam ne dafay feeñal taxawaayam ay position ci masala bu mu rawatina bii te position bi mu taxawee ci masala bi mooy position ñaari sëriñam ya Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiallahu anhu ak Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu wa nafaana bihi bu dee Cheikh Baye nag moom mën nañu wax ne muallim la waaye mualliq la waaye mutaxallil la moom xëñ na daf jàngalekat la waaye en plus moom dafay commentaire la plupart waaye dafay diagnostic moom lu ñu tuddee taxlil loolu lay def rawatina ci masala bii moom uslub bi muy doxee mooy uslubul muhaawir koo xam ne xëñ na dafay wax ci xam-xam maanaam dafay système mu débat kat koo xam ne moom daf lay jóoral maalumaat yi rek su ko defee nga nekk ci biir maalumaat yi ak waxi boroom xam-xam yi di tambambaalu di la wax nag ay gis-gisam ak commentaire am ci biir loolu woote nag kële nga xam ne moom daf lay jàngal waaye daf lay orienté daf lay yaraale ci biir daf lay wan position loolu moo tax Cheikh Baye waxul maanaam position am wax na lu baree bari dégg nga wax na itam indi na waxi boroom xam-xam yu baree bari waaye nag dafa nëbbu taxawaayam dégg nga ci masala bi position am daf ko nëbb ci masala bi daf ko masqué position am ci masala bi ànd ak ñu indi na waxi boroom xam-xam yu baree bari indi na ay tegtal yu baree bari manhaj bii nag nekkul manhajul murabbi nekkul manhaju murshid yàlla na ci alquran walakin kunu rabbaniyina
rawatina nag ci suñu réew yi nga xam ne mooy Sénégal ak li ko wër dëgg-dëgg yaakaar naa ne soxlawuñu boroom xam-xam boo xam ne dafay wax rek di la jóoral masala yi nga ci tambambaalu ndax ñi jàng bariwuñ li ñuy bëgg mooy koo xam ne dafay yore position am wax la li boroom xam-xam yi wax waaye na la nag dégg nga ci lii la ànd lii ak lii ak lii moo tax ma ànd ci lii Cheikh Ibrahim Niass newoon na radiallahu anhu al murabbi yurabbi bis saxaa'iri qabla al kabaa'iri kon su ko defee loolu benn gendeeku la boo xam ne dama ko doon def par rapport ak ndax déglu naa Alusta Aboubacar Thioub mu njëkk cee wax bi ci dof boobu waxee waaye gis naa Cheikh Baye ñëw wax ci moom itam gisaat naa Cheikh Aboubacar Thioub bu ñëwaat ci moom itam loolu moo tax ma ne xaaral ma def benn gëstu benn càmbar par rapport ak ñoom ñaar seen taxawaay waaye mbir mu njëkk bi ñu war a xam mooy ahlu sunna wal jamaa ñoom ñëpp comme ni ko Cheikh Baye leeralee dañoo tënk dégg nga soxna ci ñeent te ñun ñu ngi bokk ci ahlu sunna wal jamaa alhamdulillahi rabbil alamin loolu benn la ñaareel bi mooy Mawlana Cheikh Tidiane Chérif radiallahu anhu wa nafaana bihi moom ci boppam dafa tënk dégg nga képp koo xam ne dafa aju ci moom képp kuy jullit rawatina ko aju ci moom ni ñuy takkee soxna ci ñeent Cheikh Tidiane Chérif dafa insister taral lool ci koo xam ne dafay romb ñeenti soxna ñeenti gor dégg nga ñu fekkante ci benn buum Cheikh Tidiane Chérif dafa jàppee loolu koo xam ne dafa bëtt sharia dafa bëtt lu xaraam ci sharia te loolu dafay àggale nit ci safara yàlla ñu ci yàlla musal comme ni nga xam ne Cheikh Aboubacar Thioub bu leeral na ko ci façon boo xam ne nii ku ko déglu da nga xam ne dëgg-dëgg Cheikh Tidiane Chérif fawut ci masala bi radiyallahu anhu wa nafaana bi te moom nag moom Cheikh Tidiane Chérif moo ñu gën a xam waxi borom xam-xam yi foofu moo ñu gën a gudd loxo lool ci istimbaat moo ñu gën a gudd loxo ci hadis gën ñoo gudd loxo ci usul ak fiqh ak lépp bépp xam-xam boo aju xam ne bépp xam-xam boo xam ne dafa aju ci sharia Cheikh Tidiane Chérif moo ñu ci gën a gudd loxo loolu yaakaar naa ñun ñëpp duñ ci werante mboolem funu ni sharia yi Cheikh Tidiane Chérif moo ñu ci gudd loxo ñun ñi di wax ñëpp ak ñu dul ñun te moom bi mu waxee bi mu xamee li borom xam-xam yi wax ci masala bi terewut yow en tant que murabbi moom Cheikh Tidiane Chérif en tant que murshid en tant que murabbi en tant que waris muhammadi en tant que mujaddid doylooxul rek wax la li ci borom xam-xam yi wax borom gis-gis yi waaye daf la moytuloo daal di lay tànnaloo daal di lay wax ne lii mooy li ma wax te lii mooy lii nga xam ne moo tegu ci sawab kooku wan na la taxawaayam dëgg ànd ak ne xam na li ñëpp wax te ñun nag ay tijaan lañ kun ahlu sunna wal jamaa ñoom ñëpp d'accord nañ ci ñeenti jabar ku ko romb rek këtt nga sharia Mawlana Cheikh te ñun ci ñooñu lañ bokk benn loolu rek war nañoo imposer ñu dégg nga bañ a guddal wax ci masala bi ñaareel bi mooy ñun ay taalibe Cheikh Tidiane Chérif lañ radiyallahu anhu te moom nee na képp koo xam ne ëppal nga ñeenti soxna yaa ngi ci lu xaraam te lu xaraam safara la yóbbu nit te ñun ay tijaan lañ boobu itam imposé nañu ñu tënku dégg nga ci ñeenti soxna bañ koo ëppal rawatina ñun ñi nga xam ne dañoo aju ci moom ñetteel bi mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wa nafaana bi moom bind na benn fatwa bu gudd mu ngi ci dégg nga saadatul anaam ku fa dem da nga ko gis indi na ci waxi mboolem borom xam-xam yi nga xam ne wax nañ ci mawdu bi ak lañ ca wax indi na aaya bi wax ca lu baree bari ak uslub bi yàlla waxee ci aaya bi indi na xadis yooyu noonu nga xam ne ñoo ci rot wax ci lu baree bari ak li ci borom xam-xam yi wax ànd ak ne loolu yépp moom Cheikh Ibrahim Niass leeral na taxawaayam ci biir fatwa boobu wane ne dëgg-dëgg moom itam ci lim ànd mooy yem ci ñeenti soxna ñeenti gor te bañ koo paase ku ko paase rek yaa ngi wuutee nga ak ahlu sunna wal jamaa wuutee nga ak sunna wuutee nga ak alquran moom itam leeral na taxawaayam en tant que murabbi
en tant que murshid, en tant que mujaddid, en tant que warithun muhammadi radiyallahu anhu wa nafaana bi. dégg nga comme ni ko Mawlana Cheikh Tidiane Chérif defee, ndax bul fàtte ne ñoom ñaar dëgg-dëgg ñu ngi ci biir ahlu sunna wal jamaa, wala sax ma ne la suñ nekkut bopp ya ñoo nga ca bopp ya. dégg nga Cheikh Ibrahim moomu radiyallahu anhu ci boppam wax na ci ruwul adab ne laa tubgidanna musliman laa taghdabi illa li hatki shariati al muhaddabi. bul bañ bépp benn jullit, waaye itam bul mer lu dul koo xam ne lu dul ci nga gis ñu xëtt xormaay sharia dëgg-dëgg. te lii dof bii def ci mbooloo ku wax lu dul xëtt xormaay sharia da ngay parparloo, wala nga dégg nga am intérêt ci gannaaw intérêt yooyu dox, wala nga am nit ñooy visé waaye visé woo dëgg. su ko defee nag ñun gis nañ jamono jii ñoo xam ne ñu ngi askanoo xam-xam di ci wax bët bu set, dal ci kaw Cheikh Ibrahim Niass tuumaal ko ay tuuma yu baree bari. bokk na ca tuuma yooyu ne moom Cheikh Ibrahim dafay wuuteeg sharia, dégg nga ci takk lu ëpp takk lu yem ci ñeenti soxna, ñeenti gor. kooku nee na Cheikh Ibrahim Niass dégg nga moom respecté wul loi boobu, dafay xëtt sharia. dégg nga mu cité point boobu, yaakaar naa ñu bari dégg nañ ko. tuuma bi képp koo xam ne mbëggeel ak Cheikh Ibrahim mu ngi ci yow ak xam Cheikh Ibrahim Niass ci wëttu gum wëttu sharia, demal ci lettre boobu nga xam ne moom ñu tuddee risalatul muntaqim. dëgg-dëgg ci ngay xam ne Cheikh Ibrahim Niass kenn gënu ko nekk défenseur sharia. pourtant kii mu ngi koy tuumaal loolu. képp koo xam ne nag taalibe Baay nga wala nga bëgg Baay te fiir ci moom te xam dëgg-dëgg ni mu doon wëttoo sharia, boo déggee ko tuumaal loolu dëgg-dëgg war na laa naqari. radiyallahu anhu wa nafaana bi. Mawlana Cheikh Tidiane Chérif bi nga xam ne mooy sëriñam dafa rëbbu képp koo xam ne yaa ngi takk lu ëpp ñeenti gor ñuy fekkante ci benn buum. Cheikh Tidiane Chérif daf ne loolu dëgg-dëgg jarima la ci sharia bi, ku ko def yaa ngi aw yoonu jëm safara. Mawlana Cheikh Tidiane Chérif moomu mooy sëriñu Cheikh Ibrahim Niass. Cheikh Ibrahim Niass te du wuuteeg Mawlana Cheikh Tidiane Chérif benn yoon, rawatina ci masala bu dansé bii nga xam ne li Cheikh Tidiane wax leer na nañ, ndax Seydi Cheikh Aboubacar ci bu ñëw na ci dem gën a leere. am na ci taalibe Baay sax ñoo xam ne dafa am ku ma yónnee benn message di ma laaj ne ma dafa dégg ne Cheikh Ibrahim Niass dafa amoon lu ëpp ñeenti soxna. ni ma laajee ma jàpp ne moom ma ci laa déggee ne moom gëm na masala boobu, gëm na loolu ñu wax ci Cheikh Ibrahim Niass. léegi nag su demee ba taalibe Baay ñoom ñooy gëm na Cheikh Ibrahim Niass amoon na lu ëpp ñeenti soxna, rawatina ñi nga xam ne ay noonam lañ, ndax dégg nañ ko taxaw publiquement wax ko ay taalibeem te am nañu ko gëm. buñ demee ba taalibe Baay gëm ko, am ñu du ko gëm ci taalibe yi topp Cheikh Ibrahim, rawatina ma ne ñeneen ñu du taalibe Cheikh Ibrahim ay noonam. demal nga xool commentaire yi ci internet, demal nga dugg YouTube, Facebook, nga xool commentaire yi nit ñi di wax, da nga gis ay lu lay jooyloo, ay wax yu lay jooyloo yu jëme ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. dégg nga léegi nag bu fekkee ne gis nañ benn dof boo xam ne dafay taxaw di woote ne mu ngi askanoo ci Cheikh Ibrahim Niass publiquement, taxaw ci kanam imaamu Medina Baay, adduna yëpp di seetaan, mu taxaw di ñaan ndigal ci mbir moo xam ne Cheikh Ibrahim da koo aaye, Cheikh Tidiane da koo aaye radiyallahu anhuma, ahlu sunna wal jamaa dañ koo tere, sunna da koo tere, alquran da koo tere, nga xam ne sa sëriñ ñu ngi koy tuumaal loolu te du dëgg, ndax xam-xam da koy weddi ak waxi sëriñ bi ak ay jëfam, te loolu ñëpp xam nañ ko, ñuy dox ci xam-xam te xam Cheikh Ibrahim Niass. dégg nga ñu gis koo xam ne dafay askanu ci moom nee na, te doyloo wut doomi Baay, doyloo wut sëtu Baay, taxaw ci kanam ku toll ni personnalité bu toll ni imam Medina Baay ak li muy représenté, di ko ñaan ndigal ci takk lu ëpp ñeenti soxna, jël aaya bi firi ko nu wuuteeg ni ko Cheikh Ibrahim firee,
firee ko nu wuuteeg ni ko Cheikhu Tiyaan firee ko nu wuuteeg ni ko ahlu sunna wal jamaa firee dégg nga te kenn gàggantewu ko ci mbooloo ndax ci mbooloo la ko waxee ñëpp di ko seetaan ubbil buntu noon yi ñu mën a am accès ci Cheikh Ibrahim Niass may wax ne Cheikh Ibrahim kenn mësu koo yeb ci jamonoom waaye taalibeem yi ubbi nañ buntu yu bëree bari yu nit mën a jaar ba yeb ko waaw waaye nag ñoom lañ nit ñi di yeb mais Cheikh Ibrahim moom yaakaar naa ne kenn yebu ko du buur du baadoolo du borom xam-xam du sëriñ du kenn léegi nag li muy firi mooy li wolof di wax naan ñu lay jiiñ dëmm ñu lay jiiñ ak ndëmm ñu fekk la ngay seeñoo yeexi xale yeeli xale loolu mooy li xew yow sa sëriñ ñu ngi koy jiiñ yenn yi nga waroon taxaw défendre ko ci xam-xam comme ni ko Cheikh Mahamadul Mahi Cissé di defee yal na ko yàlla yàggal yal na ko fi yàlla yàggal te wéral ko wane ne lii nii du mën xëju Cheikh Ibrahim Niass du loolu la doon def nga ñëw tey taxaw ci kanam àdduna taxaw ci ku toll ni imaamu Medina Baye ci kanamam di ñaan ndigal ci takk fukki jabar ak juróom-ñett wala juróom-ñeenti jabar dëgg-dëgg ma ne loolu mooy ñu lay jiiñ ak ndëmb fekk la ngay seeñoo yeelu xale kan mooy tere noon yi doon influencé nañu ci loolu ñu gëm ko kan mooy tere taale bàyyi yu dof yi amul yitte gëm loolu radiyallahu anhu nafaana bi waaye li am ba des te wér mooy ne ñoom ñaar muy Mawlana Cheikh Tidiane Chérif ak Cheikh Ibrahim Niass seen mbir lu leer la comme jantab digg bëccëg lu lënt nekku ci bu dee Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu wax na ne ida sami'tum anni shay'an fa zinuhu bi mizani shar'i fa ma waafaqa fa xuduuhu wa ma xaalafa fatrukuhu ida sami'tum anni wala minni loolu yaakaar naa képp kuy taalibi Tijaan xam nga ko te dégg nga ko su ngeen déggee dara ci man directement wala indirectement na ngeen ko màndaxeeg sharia na ngeen ko méngaleeg sharia na ngeen ko peser ak balaasu sharia su méngoo heeg sharia muy wax wala jëf maa ko wax wala maa ko def bu wuuteeg sharia defuma ko waxuma ko suy wax wala muy jëf loolu leer la te lii dëgg-dëgg kenn xam na ne méngoowut ak sharia Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu itam mi ñu gën a jege nee na wa saana ilahi nafsiya dahra la ura amilu ila ma laysa fi sharia jaiza yàlla moo ñoŋeel sama bakkan bi yàlla ci boppam moo ñoŋeel sama bakkan bi te loolu ba jamono jeex la alhamdulillahi nachatu tahira ma qultu faqran bal nataxtu shakira dama judd rek laab dégg nga te mu ngi ñuy wax ci benn waxtaanam ne nett nañu benn waaye ñaari nit ñëwoon ci ñaari nit ñu seet ci woon benn borom xam-xam kii yee ngi rafet bay bëgg a dee kii yee ngi ñaaw bay bëgg a dee mu dugg ak ñoom ci néeg ne kenn ki sa taar bii nga yor fexeel ba bul def lu ñaaw lu koy ñaawal mu ne ku ñaaw ki sa ñaawaay bii nga yor fexeel ba bul def lu ñaaw lu koy gën a ñaawal wëlbatiku ne yàlla mooy ku rafet nga xam ne daraam ñaawul moo tax ñu am yaakaar ni du def ci ñun lu ñaaw ñun ñooy ñi nga xam ne ni suñ lépp a ñaaw dëgg-dëgg war nañoo fexe ba duñ def lu ñaaw ba di ayibal suñu ñaawaay Cheikh Ibrahim moo ñu jàngale yooyu wax ñu fii ne yàlla ñoŋeel na sama bakkan bi ku lay digal loolu wax li ci boppam yàlla ñoŋeel na sama bakkan bi ba kenn du ma gis benn yoon ma jeng jëm ci loo xam ne sharia daganalu ko te dëgg-dëgg takk lu ëpp ñeenti jabar sharia daganalu ko loolu waroon nañ ko dépassé bu yàgg kii taxaw di woote ne mooy xalifa yàlla mooy xalifa baay te kenn du ko gàgganti xaw ma lu tax kenn du ko gàgganti te mu koy wax ñëpp xam nañ ne du dëgg yaa ngi dégg waroon naa xam ne Cheikh Ibrahim kay lii la wax ci masala bi sama sëriñ Cheikh Tidiane lii la wax ci masala bi ahlu sunna lii lañ ci wax mu bañ a taxaw ci mbooloo wax leen leneen lu mooy ak lii comme ni ko Cheikh Baye waxee ndax wax point bi amul benn solo dajale mbooloo mi leen wax waxi caaxaan moo tax bàyyi na jotaay yu bëree jotaay diine yu bëri jarul dem waaw ndax problème rek njaaxum rek ngay gis yàgg naa ko wax gis nga moo tax ma ne mawdu bii may traité tey nga xam ne daanaka li ci borom xam-xam yi wax leer na dinañ lépp li ci war ku ci bëgg lu gën a leer demal ci saadatul anam Cheikh Ibrahim wax na ci lépp loo xam ne bëgg nga ci loo xam ne yushfil ghalil ku bëgg demal nga gëstu ji ko mais xam-xam du toog rek di wax lu la neex lii xam-xam la
wax naa leen masala bi mawdon bi lënkaloo na ak suñu mawdon yi ñu doon traité ci darsul wasaaya mooy mandargaay xalifa yàlla. bokk na ci mandargaay xalifa yàlla dëgg-dëgg du xëtt sharia te loolu danañ ci ñëw. waaye bu fekkoon ne yaay xalifa Baay xanaa da nga xam li Baay wax ci masala bi ba doo waxee ni nga waxee. moo tax waxkat bi ne naudu billahi min ilmin bila amalin kama naudu bihi min saairil kabadi. ñu ngi muslu yàlla ci xam-xam bu àndut ak jëfe du dara. Cheikh Ibrahim nee na du dara. waaw Cheikh Ibrahim nee na xam-xam bu àndut ak jëfe du dara. man amila bi ma alima warathahu llahu ilma ma lam yaalam wala awrathahu llahu ilma ma lam yaalam ku jàng jëfee ko yàlla xamalal loo jàngut. waaw al ilmu amri hu imamul amali kama ata an taha xayri rusuli. yàlla yàlla musal ci jàng mu àndut ak jëfee te loolu lañ gis ci jamono. kama naudu bihi min saairil kabadi comme ni ñuy musula yàlla ci mboolem jafe-jafe yeeg coono yi. mu ne muskilatul faydati daawa bila xajalin. muskila fayda bi ñu nekk tey dëgg-dëgg ñeent rek la. mooy wootekat yi nga xam ne nii ànduñoo kersa ci li ñuy def. ñëpp a ngi koy gis ndax ku ànd ak kersa doo taxaw ci kanam wala di wax na ay man jantal la man ñime naa samay jongama nii samay jeeg nii moo may ndigal nangam. loolu ku ànd ak te la plupart ci wootekat yi ngay gis sanri discours yu ñàkk xorma yooyu noonu. moo tax muskila fayda bi tey mu ngi ci wootekat yi. wa baadahu raqsu topp fecckat yi di ko askane fayda ak diine ak tariqa. hada gayatul matadi bii moom mooy bi gën a doy waar. wa baadahu l gishu fi l asraari bil kadibi gannaaw ga dóor marto mii nga xam ne xewal nañ ko muy lasraar meeg dégg nga bippi meeg lépp askano ci Cheikh Ibrahim Niass. wa baadahu l xuudu fi l adkaari ka ramadi gannaaw ga jikarkat yu jigéen yi ne xas ci suñu xadara bi mel ni wanent ci bët. gis nga ñeent yi ñooy muskilay fayda bi. wootekat yi te xam ne ñoom ay fenkat lañ. fecckat yi di ko askan Cheikh Ibrahim Niass. dóorkat yi marto yi moo xam bibikat yi yeeg lasraarkat yi. zikarkat yu jigéen yi ci xadara bi te Cheikh Ibrahim Niass tere ko. yii ñii ñooy bunti seytaane ci suñ xadara bi suñ fayda bi. noon yi seen bët yëpp ñu ngi ko teg ci ñii ak yi ñuy def. dóorkat yi marto yeeg fecckat yeeg zikarkat yu jigéen yi ku ñu bëgg a xas wala nga bëgg ñooy dégg nga traité jahil wala koo xam ne bidia yi wala yeneen dëgg-dëgg ci ñeenti porte yi rek nga mën a jaar. su dul loolu amoo fa ñu jaar. waaw su ko defee nag buñ ko waxee buñ ci noppee buñ nangoog buñ bañee lépp moo ci yem. ñeent yii ñooy ñeenti muskilay fayda bi ku nekk ci benn ci yii amoo droit joxe leçon ci fayda bi. waaw su ko defee nag li jeexal wax ji mooy takk lu ëpp ñeenti jabar ñeenti gor yu fekkente ci benn buum loolu dafa xaraam ci sharia comme ni ko Cheikh Bakar ci bu leeralee ci ay kaddum comme ni ko Cheikh Mouhamed Lamine Sall leeralee ci ay kaddum yal na yàlla guddal fen may leen wër. su ko defee nag ñi nga xam ne dañ ne ñoom ay zahiri yu na lañ maanaam zahiray aaya yi wala hadis yi la ñuy tënku dégg nga muy madhab boo xam ne su mën a wax ne xeewi na bu yàgg amatul su ma yeboo ne su fekkee ñoom dañoo wax ne ci sa zahiru aaya bi la ñuy tënku te buñ xoolee zahiru aaya bi juróom-ñeent la ñuy jox wala fukk ak juróom-ñett la ñuy jox ma ne su boobaa kay bul doyloo rek leen ne ci zahiru aaya bi bàyyi la ca des maanaam nga ne ñi mat naa ñaar maanaam ñaar muy ñaar wala ñaar muy ñeent su fekkee noonu nga demee kay waaye bul fàtte jëlaale lim ne mat naa comme ñaar wala ñaar sooy takk nga takkandoor ñaar wala nga takkandoor ñeent su fekkee ne yow noonu ngay doxee su boobaa nga ñu xam ne yow doxee nga yow zahiri dëgg nga doxee nga zahiru aaya bi lépp. waaye loolu ay fawda la ay waxi caaxaan la su ko defee way xam-xam lu ñuy bëri ñun am nañ sëriñ mu Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu am nañ Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ñu bokk ci ahlu sunna wal jamaate loolu lañ wax kun kay masala bi jarul ñu koy guddal ñun kay
su fekkee ne suñu wootee suñu askanu ci ñi dëgg la lu ñu war a def sëriñ lu muy jëriñ la mooy bu mbir yi jaxasooxee surtout xam-xam nga xam ne ni mu bëree téere yi niñ bëree waaw Cheikh Tidiane waxoon na ne faw ñu am borom xam-xam boo xam ne moom mooy am accès gudd loxo lool ci téere yi duñu tànnal dégg nga yiñ ciy def ak yiñ ci def loolu dëgg-dëgg moo ñuy xamal ne dañoo war a yem ci ñeenti soxna ndax loolu la Cheikh Ibrahim wax loolu Mawlana Cheikh Tidiane Chérif wax loolu mooy li ahlu sunna wal jamaa wax ku wax loolu yaa ngi ci wax lu la neex alhamdu awalu daawaana wa axiruha walhamdulillahi min hinin ilahin fa man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa qul innama ana min almundirina السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا رجل الشيخ إبراهيم